sukkali jigéenu géej gi mooy projet bi nga xam ne Indalit Afrique francophone daal dina koy taxawal ci diwaanu Guéréo Soro Xasab Thiafoura ak Somone ngir jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci lépp li jëm ci wàllu soppar ñi meññeef yi nga xam ne ñoom ñooy jóge ci géej gi. projet boobu nag tax na jigéen ñooñu daal di am ñaari fanub lël bi nga xam ne liñ ciy jànge nag mooy lépp li jëm ci wàllu emballage étiquetage waaye tamit installation four amélioré yi nga xam ne ñoom ñooy tax ñu gën a ñoŋal seeni liggéey. Adjara Fall chargé de projet Indalit Afrique francophone. ndaje bi ñu woote tey dañuy def ay atelier de formation ci four amélioré yi nga xamante ni dañ ko jox jigéen ñi yëngatu ci wàllu soppali jën. léegi bu ñu defee formation ci four yooyu ba pare dañuy leen defalaat tamit yeneen formation ci lépp loo xamante ni emballage la ak étiquetage pour permettre jigéen yooyu liggéey bi ñuy liggéey ñu mën ko di ko exposer ci ay grande surface yu mel ni structure yu mag yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci dëkk bi. ki di lieutenant Mbéri Sila moom mi nga xam ne moom moo yore sàmm lépp li jëm ci wàllu alam gi ci aire marine protégée bu Somone moom mi nga xam ne nag moom moo teewal conservateur ci ndaje moomule daal dina rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne Indalit Afrique francophone ñu ngi koy def ngir jàppale jigéen ñi waaye tamit mi ngi ñuy wax taxawaay bi nga xam ne fas yéene nañ ko am ngir ñu mën leen gunge bu baax a baax. parce que wax dëgg yàlla liggéey bu rafet la c'est loo xam ne ji ñun ñoo ko waroon def ñu defal ñu ko franchement parlant dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax. bon fan boobu mooy ñun moom dina leen accompagner si luñ mën parce que bon comme ñu représentons ici un service étatique. wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ji mën nañ ko seen sécurité seen surveillance di leen gën a ñaax tamit ñu mën a sàmm affaire yi leen fi am itam lu ñu mën rek dinañ ko def incha allah rabbi. bon message bi mooy comme par exemple ñoom góorgóorlu nañ ba am projet boo xam ne daa ñëw appuyer leen surtout si matériel yi ñu leen indil vraiment ñu surtout man li may accenté wu mooy si suivi bi. wax dëgg yàlla parce que matériel am ko neex na lool mais yorin bi moom moo am solo ak niñ koy yore niñ koy jëfandikoo tamit loolu tamit lu am solo la comme ni ko kii waxee ni dinañ leen defal benn formation boo xam ne ji de mise en niveau la dinañ leen permettre ñu mën a nekk dans le bain di xam affaire niñ koy jëfandikoo xam aussi fu ñuy mën a kii pour kii seen produit quoi. jigéen ñooñu nag ginnaaw bi nga xamee ne wane nañ bu baax mbégte ci projet bu am solo boobu nga xam ne indil nañ leen ko ñi ngi ñaax bu baax nag seeni morom ngir ñu mën a gën a góorgóorlu ndax liggéey bi mën a jëm kanam. Mariama Seck nag mooy njiitu groupement femme transformatrice bu Guéréo. liggéey bi macha allah liggéey bu mucc ayib la ndaxte wax dëgg yàlla ñun wax dëgg yàlla jigéen ñi bëgg nañu liggéey. mais manque de moyens la ñuy wax ndax ku wax jigéen xam ne jigéen jàmbaar la mais manque de moyens waaye waa ENDA dañu ñëw pour soutenir ñu renforcer ñu ci capacité ndax tamit capacité du doy am na ñu fi jaaroon waaw comme waa Confis jaar nañu fi am na tamit lu ñu fi bàyyil ndax ñun ku nekk xamoon ne jigéen bu jëkkoon booy cotiser sa ñaar dërëm doo xam noo koy def waaye ñoom bi ñu fi jaaree ñoom ñoo ñu won yoon wi nga xam ne bu ñu cotiser suñu ñaar dërëm dinañ xam nuñ ko war a mën a def ba mu ñoŋ ba ñu mën see lii léegi waa ENDA tamit ñëw jàppale ñu defaral ñu ay four ay kii clé de séchage ak ay four waaw te dama yaakaar ni jigéen ku ko jàppale rek jàppale nga askan wi yëpp ndax jigéen mooy askan mooy yaay mooy lépp moo nekk ci kër moo nekk fu ne waaw kon ñu dañuy gërëm waa ENDA leen sant. projet sukkali jigéenu géej gi bi nga xamee ne Indalit Afrique francophone daal dina koy taxawal ci biir aire marine protégée bu Somone dina wàññi bu baax a baax gaz à effet de serre yi nga xam ne dina jóge ci jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy utiliser ci seen liggéey waaye tamit dina gën a yokk koom-koom bi nga xam ne dina jóge ci liggéey boobule.